bismillah kon niñ ko baaxoo def rek ci daara yi bayaan bi ñu teewlu ñu def bayaan bi incha allah tafaddal masturin mu suñu doom ji mu jàngal nu ci surat moom lenn ci ayat bismillah tafaddal mastur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جهلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا صدق الله العظيم. ما شاء الله صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم يلا يلا فايلا دك يو بركة القرآن الكريم جاي سيدنا محمد kon bayaan bi fi ñu ko doore mbool tout tànk yi ak képp ku di ab jullit daa war a bëgg jamono yi nekk di def loo xam ne bii yàlla dina ko ca fay tuyaaba ndax yomal xiyaam dañuy wax ni yonent bi sax moo ko wax bu yomal xiyaam ñëwee day am kàddu bu jib di woote ni ana ñi doon liggéeyal jullit yi ba ñu nekkee àdduna bu ko defee ku ca bokkan da ngay wuyu yàlla daal bu ñëwee ñu leen yéen dugg leen ajjana yéen moom du ngeen ci ànd ak coono wala jenn fitna loolu nag li koy may nit ki mooy fii ci àdduna ngay liggéeyal yàlla ci jullit yi te yàlla rek tax sëñ Tuubaa dafay wax ni yàlla maa ngi lay ñaan nga di xiir ma may doon koo xam ne damay liggéeyal jullit yi moom loolu la doon ñaan yàlla wa axna ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma su ngeen gisee daara ji yéen tutànk yi ak mboolem jullit yi lu fi nekk lu nekk ñi ko fay def dañ koo def ngir yàlla waaye kenn du leen fay dara su ngeen gisee tey ci suba bu ngeen dëggee gis ngeen ñaari armoire yi seen waajur yi ngeen fekk ñu doon ko monté te ñoo ko walante def ko ngir yàlla séentuwu ci lenn lu may payu yàlla ab jullit dafa war a doon koo xam ne bii day liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi xidma nag mooy ngay def loo xam ne danga koy def volontaire ngir lu jariñ julli yi te doo ci séentu genn pay gudu payu yàlla bari na ay bunt yu bare gis nga ustaas yi fi jàngale dañuy jàngale kenn du leen fay gis nga ndékk yi niñ koy def bis bu nekk ñu koy joxe dañ koy joxe ngir yàlla yooyu ay xeeti jaamu yàlla loo yoo xam ne bi ëllëg day diisal balance ki koy def kon yéen tout tànk yi li ngeen tollool dee leen ko def buñ ngeen ñëwatee lépp lu taq ci daara ji bu kenn xaar kenn waruñu leen a soññ naa leen dem leen raxasi baaño ya wala bale leen fii wala nangam loolu bu leen ko xaarati yéen ci seen bopp war ngeen a organiser benn escadre boo xamante ni lu ñu war a bu ngeen ñëw ci daara ji bala ngeen a toog di jàng lépp luy daara ji na ngeen ko setal loolu xitma la boo xam ne bii su ngeen ko tàmbee ëllëg fu ngeen dem da ngay am yéene wala da ngay doon koo xam ne bii jamono yëpp da ngay liggéeyal julli bi waaye doon koo xamante ni jàpp nga ne loo def dañ laa yàpp wala yow sa dara waroo koo def ngir neenu kese loolu ab julli waru ko melew ko waat rawatina taalibi Sëñ Tuubaa wala taalibi Cheikh Sidi Alaaji Maalik wala taalibi ku ne ndax daara yi ñëpp fa daje loolu dee leen ko bàyyi xel kon dee leen def liggéey yoo xam ne volontaire la di ko def ngir yàlla su te di ko tàggat ci yéen ndax yonente bi wax nan
nit ñu ne ka gën ci ñoom mooy ka leen di liggéeyal kon bàyyi leen xel loolu bu baax a baax. beneen bi ci topp muy loo xam ne fiq la ci jamono ji yal na yàlla def sutura ci diggante yi mooy wàllu sëy yi. da ngay gis koo xam ne day takk soxna gisewoo mu la moom yàlla def mu dogal mu fase ko te nañ xam ni bàyyi xel ni jigéen suñ la ko mayee soo ko xasee ne dama lay cane 2 millions boo ko takkee doonte la gisewoo moom boo ko fasee 1 million ba moo ko moom. ku takk jigéen ñu fasal la ko ba noppi te nga waxan ko ni ko nangam laa lay cane doonte la wéetoog moom soo ko fasee genn wàll ga moo ko moom. yooyu na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. bari na lu ci aju ci buntu boobu insha allah dañ koy def benn wala ku ci am lu la yitteewoo ci lu mel noonu am na groupe boo xam ne mooy daara borom Touba boo ca tàbbee dañ fay def laaj ak tontu maanaam guddi ak bëccëg insha allah dinañ leen ko leeral. nu góorgóorlu ci xam diine ji jaamu yàlla deesu ko jaamu ci tàndale yàlla deesu ko jaamu ci tàndale. sëñ Touba mii nu topp képp ku topp ci moom war ngaa góorgóorlu looy def ci diine buñ la ko laajee nga xam nañ nga mën a wax ni lii la wala yow boo ko jàngul sax nga taatan ci koo xëy ne xam na la ñuy defa loola nga jële ko ci moom. ndax jaamu yàlla goo xam ne xamoo ko moom la ca day ay maanaam luñ dul nangu day bari kon nañ ci góorgóorlu baax ci xamlu gi ak it li ñuy jëf ñu di ko bàyyi xel. sëñ Bay nga defal nu tarjama bi rek ci soññee xale yi ñu góorgóorlu ci maanaam di jëf joo xam ne bii dañ koy def ngir julli ji ak itam di góorgóorluwaat ci nettoyer barab bi ak di góorgóorluwaat lépp loo xamante ni mag ñi daje nañ ñoom la ñu war a mën a nekk ñu nekk ci. ndax da ngay gis fii ñu jàng ab kaamil ñoom tout tànk yi am ci ñoo xam ne mën nañ alxuraan bàyyi ko di dem nekk ci loo xamante ni bii am na ñu fa nekk te gën leen koo man loolu gën kenn ku ne bu ñëwee ci daara yi lam man na ca nekk bu ko defee lépp mu doon loo xam ne jëf joo xam ne mbooloo ko jëf yàlla bokk na nangul. Assalamu alaikum. Oggi ha parlato sia di noi ragazzi che a tutti i musulmani di cercare di fare più azioni di volontariato come qua a Dara, come vediamo gli stati vengono qua e nessuno li paga, al posto di stare a casa a dormire vengono qua ad aiutarci, anche per la colazione, tutte queste cose qui, loro le fanno per il nostro Signore e non chiedono niente in cambio, quindi cerchiamo anche noi nel nostro piccolo di aiutarli, perché saranno queste azioni che ci aiuteranno quando saranno al di là. Assalamu alaikum.